ci yéenekaay yi. Abdoulaye Bob yal mbin nafiyo ko joko njël El Hadji Mouhamadou Biteye Mekhemen mbaa yaa ngi ci jàmm. alhamdulilah ñu ngi ci jàmm bu baax a baax a baax. tabaar fakal la naka balcon ba. waaw tabaar fakal la. yaa ngi jafandu. tabaar fakal la waaw. jërëjëf Bob Abdoulaye mu mel ni nag yegg si nañu ci li gën a fës ci bopp yéenekaay yi ñu xëyandoo tey jii dañ koy tàmbale ak Walfadjri quotidien bi nga xam ne dafa mel ni nag Walfadjri gannaaw mbéj ba ñu amoon ci jamono yi président Macky Sall. dañoo daal di tollanti itam beneen mbéj bu ñuy yootaat. mangoog Walf quotidien moom la xëyee ci fan yi ñu jëm ku taal sa télé te seeno signalu Walf TV jàppal ne coupé nañu signal googee lépp a ngi war a jóge ci dogal goo xamante ne TDS jël nañ ko ci njiital docteur Aminata Sarr mi fas yéene coupé signalu Walf TV jot na leen a dànkaafu kilifay Walfadjri jox leen bataaxal guy wane ne daanaka ñàkk fay li Walfadjri amel TNT toll ci fukki millions ak yu toftal loolee tax na nag TDS ñoom sàkku ci dar ñu fay li ni mel maanaam wàccoog payoor gi buñ ko deful Walf TV dootul tàkkati mu ngi ci yéenekaay bi di Walf Quotidien ci jamono joo xamante ne presse baa ngi dund jafe-jafe yu tar bokk na ci stade ak suñu lamb daanaka amatul ci koski génnatuñu liggéeykat yu bari ya fa ne daanaka ñàkk nañu seen xëy mu ngi ci yéenekaay bi di Walf Quotidien. ñu ñëw ci las yéenekaay. las coowal muuraay ci école yi yéenekaay bi ne gannaaw kaddu yu tukkee ci premier ministre Ousmane Sonko mi xamle ne dootuñu nangooti ñu tere muuraay ci école yi loole nag jur na coow ci jamono ji ndax église bi jot na tontu jaare ko ci Abbé Latir Ndiaye jot na dànkaafu premier ministre ña xoolaat ay kàddoom ndax woy gi këpp gaal kenn du ko woy ci tefes bokk na ci ne am na loo xamante duñ ko waxtaane ca penc ma dañ ko war a diisoo potum biir néeg ba noppi bokk na ci conseil national bu laïque ñoom jot nañu itamit ñaawlu doxalin gi ni mel église bi dal na ci Ousmane Sonko mu ngi ci yéenekaay bi di L'As. Turbine yéenekaay. Turbine El Hadji Mouhamadou Biteye Abbé Latir Ndiaye moom la xëy dal na ci Ousmane Sonko xam le ne yenn ci kaddu yi yenn ci loxo yi ak itamit yenn ci doxalin yi daanaka waruñoo jox leen kaddu gi ñuy wax loo xamante ne daanaka mun naa yëngal lu bëree bëri ba tax na mu dànkaafu Ousmane Sonko xamal ko ne na jiital yar ci ay kàddoom nay bind tënku ko ci wàllu diplomatie bokk na ci ne jógee ci opposant gamu ne woon du moyu gatsa gamu ne woon te jéema saafara jafe-jafe yi askanu Sénégal di dund école catholique bi jot nañoo dànkaafu nguur gu bees bi jaare ko ci Ousmane Sonko premier ministre. Le quotidien coow di ne cobboy ci mbirum muuraay ak Ousmane Sonko lam ci jotoon a xamle ci jamono ji nag muri na lu bëree bëri ba tax na coow ga ne woon ca mbir gi ni mel tegaat nañ ko ci penc mi privé catholique bi moom jot nañu réagir dànkaafu premier ministre Ousmane Sonko bokk na ci Moustapha Guirassy jaru ngi ñu denk wàllu njàng meek njàngale mi jàpp ne kenn beru leen kenn xañu leen yenn yi bokk na ci mbirum règlement intérieur fala Ousmane Sonko waxee ba tax na Moustapha Guirassy tamit jot naa tontul Ousmane Sonko mu ngi ci yéenekaay bi di Bés bi le jour. Bés bi le jour. réew mu amul koom dara newu fi moom lañ fi fekk bu ñu sukkandikoo ci premier ministre Ousmane Sonko mi jàpp ne réewum Sénégal foo ko natt ci jafe-jafe weesu na ko ndax nguurug Macky Sall ga woon amul lenn loo xamante ne jot na koo joyanti ci réew mi laata muy dem mu ngi ci yéenekaay bi di Bés bi le jour. Sud Quotidien càmbar na tolluwaayu réewum Sénégal ci wàllu koom dara doxul nguurug Macky Sall ga woon bàyyi fi lenn amul lenn loo xamante ne ci jamono ji nguur gu bees bi mun na caa suqaliku mun na caa tënku ngir suqali réewum Sénégal jafe-jafe koom gu métti moom la nguurug Macky Sall bàyyil nguurug Bassirou Diomaye Faye. L'info ne Ousmane Sonko premier ministre wax na tàqal na rip njiitu réew ma woon Macky Sall mi mu ne daanaka réew moo xamante ne amul dara ci la ñu mun a sukkandiku ngir mun a liggéey comme néew fi jafe-jafe neen moom la ñu bàyyee réewum Sénégal bu ñu sukkandikoo ci Ousmane Sonko mi ñu ne ci jamono ji nguurug Bassirou Diomaye Faye tënku nañu ci bonne gouvernance bokk na ci fexe ba wàññi njëgu dund gi ak itamit taxawu askan wi ci seen jafe-jafe moom la yéenekaay bi xëyee. Le Public. Le Républicain ne dina jafe lool gannaaw li xew ci réewum Sénégal ak ñàkkum koom gi fi ne premier ministre Ousmane Sonko jàpp ne daanaka réew mi dañ ko yàqeet balaa ñuy dem moom njiitu réew ma woon di Macky Sall.
source a xëy dalal docteur Cheikh Dieng ma ñu jëlee yàggut ca ONAS bind na bataaxal ki nga xamante mooy Cheikh Tidiane Dièye la leen féewale ba dàq gi ni mel mun a am yéenekaay bi source a xëy duñu ko gëstul. le mandat yéenekaay. le mandat dikkaat na ci limogeage dàq gañ ko dàq ca ONAS docteur Cheikh Dieng tontu na jëwriñ gi ñu denk wàllu hydraulique ak assainissement di docteur Cheikh Tidiane Dièye mu ngi ci yéenekaay bi di le mandat. l'évidence. bëccëg gu ñu jagleel naatal alam gi maanaam jëmbat garab njëjëng moom jot nañ ca amal li ni mel foofee ca diwaanu Saloum bokk na ci lu toll ci 2 téeméeri garab yoo xamante ne jot nañ ko fa samp bees. le soleil yéene kay. le soleil ne ma nga woon ca Touba Mbacké njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye jëmbat na fay garab sàkku na itamit ci askanu ñu gën a farataal jëmbat garab ge gën ko toppatoo ngir mu jur naataange fépp ci àddina gi rawatina ci réewum Sénégal Serigne Bass Abdou Khadre Mbacké mi yor kaddu xalif général des Mourides jot a rafet lu li ni mel daal di itamit jaajëfal Touba ca kanam ci jéego gu mag gañu ne def nañ ko ca. yor bi. parc bu gros porteur bokk na ci Major Kandji mi ñu ne teg na loxo lu toll ci juróom-ñaari camion transporteur yoo xamante ne daanaka ci jamono ji ña nga ca parquet bu gendarmerie yéen a bi xëy duñu ko gëstul ci xëtam bu njëkk. 24 heures supplémentaire ak payoor gu demeewul noonu ak jafe-jafe ci wàllu dundu loolee am na ca Sabadola liggéeykat ya fa ne ci wàllum orga ñu ngi tàmbalee ñaxtu ci nekkin gu métti goo xamante ne ña ngi ko fay dund ba tax na ñoo ña ngay woote wàllu nguuruk Bassirou Diomaye Faye. Dakar Times ne entreprise yu bari ci jamono ji sëngéem nañu koom-koom ga demeetul noonu lim bu takku ci ay doomi aadama mun fee jaare ñàkk seen xëy yéen cabinet ndorteel nguuruk Bassirou Diomaye Faye neexagul bu ñu sukkandikoo ci Dakar Times ne la koy firndeel mooy ñaari yéen kaay tëjagum nañu rap lu demee ni suñu lamb ak stade feeñatuñu ci kosk yi kenn mënatu leen a jaay lim bu takku ci seeni liggéeykat ëpp nañu 20 fukki liggéeykat yoo xamante ne ñàkk nañu seen xëy Dakar Times moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk ba tax na ci yéenekaay yi mënuñoo nafar tey stade ak suñu lamb ndax génnatuñu. ana lan ngeen doon wuti ca Makka muy jàllaaba muy cuuraay muy bépp accessoire buy jógee Makka ana lu ngeen di wuti Makka lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji ba Dubaay lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji maanaam foofu nga xam ni moom moo di ca Makkatul Mukarram am na fii nga xam ni moom moo di ci Saloum Jidda nekk fii ca 48 rue Fleuris angle Paul Hall muy li nga xam ni moom moo di ijab yi nga xam ni kat moom la jigéen ñi di muuro muy li nga xam ni moom moo di cuuraay muy zamzam muy lépp loo xam ne da di abbaaya wala sijaada lépp li nga xam ni moom ngeen ca bëgg ñëw leen fii nga xam ni moom moo di 48 rue Fleuris angle Paul Hall da ngeen bëgg li nga xam ni kat moom moo di oud wala ambre VIP muy parfum yu amaanaa yooyu di bàyyeekoo Makkatul Mukarram wala foofu nga xam ni moom moo di kat ca Dubaay jalaaba yaa nga wook kurus yaa ngi fi mbaxane yaa nga fa parfum oud yaa nga fa sijaada yu baax yaa nga fa kaamin yaa nga fa lépp looy soxla te muy jugee Makka te muy jugee Dubaay ñëwal fii nga xam ni moom moo di Saloum Jidda 48 rue Fleuris angle Paul Hall marché Sandaga Dakar bazin yu baax sax am nañ ko bazin yu baax a baax ca Saloum Jidda rawatina nag lem yoo xam ne ña nga jóge màkk yii miel jëlal gaaw 77 356 32 32 77 356 32 32 wala 77 562 24 24